salaamaaleykum wa rahmatullah yaram maa ngi leen di nuyu bu baax jaar leen mbaa yéen a ngi ci jàmm ñu dellu si waat ci waxtaan yi ñu doon ànd ci wàllu tabian yeeg sarax yeeg yi ci aju wala jëm ci yeneen i mbir moo xam cat la wala liggéey wala yeneen yi ci aju tey ba la ñoo ñëw ci waxtaan wi dinañ def rek benn introduction bu ndaw mooy mu xaddima ci importance bi nekk ci sarax ak aussi tamit danger yi nga xam ne ñoo ci nekk bon comme ni ngeen ko xamee yéen ñëpp li ko waral mooy c'est-à-dire nit ñi dañ la ciy demander explication yu bëri man de wax dëgg yàlla daan naa sama mbir daan na dox waaye dañ maa digaloon sarax sàngam ma def ko sama mbir yu bëri am problème wala man de ba ma saraxee sàngam ba léegi gis naa ni ci difficulté lay nekk c'est normal parce que sarax ni mu amee ay sarax yoo xam ne da nga koy def ngir ibbeeku da nga koy def ngir avancer wala nit ki day nekk ci xalwa am sarax yoo xam ne spécial moom lay def wala nit ki day voyager am sarax yoo xam ne spécial moom lay def wala nit ki day def concours am sarax yoo xam ne spécial moom lay def noonu la amee ay sarax yoo xam ne ñi nga xam ne dañuy xeex ci wàllu mystique wala ñi nga xam ne ñoo nekk ay seytaan mooy xeetu rabak yu demee noonu moom ngay gën a xam dafa am ñoom tamit ay xeetu sarax wala ay affaires yoo xam ne daf leen di dundal dañu am ay loolu moom moo tax dañu bëgg ay sacrifice loolu moo tax ngay gis bu ñu demee ci période pour ma bañ a tooñ sax mais da ngay gis ay période yoo xam ne souvent accident yi dafay bari deret yu bari di tuuru wala ay nit yu bari di deew gi demee noonu loolu des fois dafay xaw normal parce que yenn xeetu sarax yi nga xam ne ñenn ñi dañ koy def ci dëkk bi léegi nag nit ki pour mu mucc ci yu bari wala pour mu am sarax yoo xam ne du ko benn yoon du tëj wërsëgam benn yoon mais au contraire daf koy ibbil boolem xeetu bunt bu dëgëroon ci moom donc faw mu comprendre sarax yi nga xam ne moo dëppoo peut-être lu jëm ci wàllu étoile am wala ci wàllu tabian yi ak lu demee noonu moo tax bu fekkee loo xam ne nit ki dana day jaamu yàlla maam day joxe ndimbal loolu xëy na moo xam ni mu koy defe waaye bu fekkente ne lu jëm ci wàllu sarax la nga xam ne da nga bëgg ubbeeku wala da nga bëgg avancement faw nga sukkandiku ci ay chiffre mooy xam-xam bu wóor comme nii man ma koy defee ak peut-être xëy na ñeneen ñoo xam ne mën naa am ñoo ma raw je sais pas moo tax balaa ngay dugg ci ay sarax war nga xam bu baax a baax ndax dëppoo na ak sa étoile ndax dëppoo na ak sa tabian wala ndax dëppoo na ak say chiffre surtout ñi nga xam ne dañuy jékki-jékki rek ñu ne leen rayal nag wala rayal gëléem wala rayal xal wala rayal nangam loolu defaa nit dina ko def mu jural ko fitna joo xam ne dafa naan su ma yëgoon du ma def lii donc kon baax na nit ki xam bu baax sarax yi muy saraxe fan la tege wala ki koy digal sarax yi mu ko digal fan la tege ndax sarax moom xam nañ ne ci nit ñu baax ña ba suñ jamono yi dañu ko daan def sukkandiku ci xam-xam ngir seeni mbir gën a dox donc kon logiquement nit ki su fekkee dañ la digal xeetu sarax yu mel noonu boo nekkoon ci difficulté yooyu dafa war a deñ nga tàmbalee dund bànneex soo nekkoon ne bànneex nga doon dund dafa war a yokk ci kàttanu yàlla waaye nit ki su fekkee dañ la digal ay sarax nga di ko def gis ne yow say mbir mu ngi gàllu góose say bunt di gën di tëju ça veut dire que mooy sarax yooyu ñu la digal baaxut heure yi nag li tax mu am importance mooy ci étoiles yi xam ngeen ne étoiles yi dafa am yoo xam ne ñiy jàngale asaraar dañ lay wax ne am étoiles yoo xam ne dañ ciy sukkandiku spécial pour wàllu xeex yi dañ ciy sukkandiku spécial pour wàllu fal yi dañ ciy sukkandiku spécial pour wàllu c'est-à-dire yu bari quoi léegi nag nit ki sarax yi muy def dafay am heure yoo xam ne moom lay dàkk ngir bu defee sarax boobu noonu yàlla mën ko ci dimbali loolu moo tax ngeen gis may joxe naan la heure sàngam baax na heure sàngam baax na heure sàngam baax na évidemment dina am nag ñu bari ñoo xam ne heure yi ñu tombeel ñoom seen étoile dafa lëndëm loolu dafay am dafa mais ala kulli xaal lu mën a xew daal nit ki ci wàllu sarax balaa mu koy def dafa war a xam bu baax a baax ki ko digal fan la ko teg loolu maa ngi leen koy dénk comme ni ma koy dénkee sama bopp tout le temps donc kon bu ma jugee ci loolu ma ñëw ci tabian yi comme ni ngeen ko xamee ñu di ko defee tout le temps ak lenn ci sarax yi nga xam ne dinañ ko ci mën a boole ak heure yi aussi comme ni ma ko waxee incha allah ba ànd ak dogal yàlla
tey ki may jël moom boole na ci sax xëy na date de naissance am ak boole na ci yu bëree bëri mais dinaa jël tur bi ak code bi ma koy booleel pour mu comprendre moom la incha allah bu ànd ak dogal yàlla bu ko defee Abdou Diouf dama dellu ci turu cosaan bi moom tabia bi dafa nekk ndox étoile bi nekk mariex dafa lëndëm comme ni ma ko junjee sànq mais moom 4e position la nekk donc da ngeen gis des fois damay tudd naan kii première la nekk kii 2e kii 3e loolu dafa am lu mu ciy joué lu bari donc xam naa dinaa am benn jour boo xam ne dinaa def benn vidéo spéciale pour ci loolu donc kon Abdou mi tabiam ndox la étoile bi nekk 4e position nekk mariex donc di aaye bisu talaata comme ni ngeen ko xamee moom nag sarax yi pomme rouge baax na ci lu bari li ñu tuddee tàngal moo xam man fres la wala yeneen xeetu tàngal yi baax na mu di ko saraxe lu bari bari même aussi soow mu di ko saraxe baax na même mboq mu di ko saraxe baax na même jën mu di ko saraxe baax na wala sax ndox yi ma jot a wax yëpp bu mu ciy saraxe yàlla mën na ko dimbali ba su fekkee mu ngi woon ci bànneex dina yokk su fekkee dafa nekkoon ci jafe-jafe tamit ci kàttanu yàlla yàlla mën na ko dimbali ba ibbil ko bunt yu baree bari te xëy na mu gën a tuub di dellu ci yàlla loolu mën na ko dimbali bu baax a baax donc kon mën nay bëri li muy def istixfaar bu baax a baax jublu ma wax nag ne dafa nekk moykatu yàlla waaye daal loolu na ko bàyyi xel bu ko defee kon heure yi dimanche bu nekk étoile am boobu 1 heure donc benn yoon boobu lay génn 1 heure de temps lay def mën na mooy 1 heure de temps mais mu jàpp 1 heure de temps lundi bi 10 heures la après 10 heures 17 heures mardi bu nekk 7 heures la après 7 heures 14 heures mercredi dafay génn 11 heures après 11 heures 18 heures jeudi 8 heures la après 8 heures 15 heures vendredi 12 heures benn yoon boobu la samedi kon 9 heures après 9 heures 16 heures incha allah donc kon mu ngi noonu yàlla yàlla def jàmm salaam affaire yi nag dafay mel ni xam naa du bari temps yi te dafay guddee parce que maa ngi ci àll bi xaw a sori loolu par rapport ak xeetu sunguf yi ñuy ut ak yu demee noonu kon ñu yem ci benn boobu ak explication yooyu ñu joxe yàlla yàlla def jàmm salaam yéen ñi nekk ci bitim réew te ñenn ñi nga xam dañuy wax ne dégguñu olof donc fàttewuma leen xam naa pour l'instant ci version française yu demee noonu mën na nekk en privé ba bañ koy mën a yéegal ci kaw donc kon koo xam ne déggul olof te mu bëgg médium bi comme ñenn ñi ni ñu nekk ci yenn dëkk yi mën na def en privé mais bu nekkee en privé nag c'est payant loolu ñu bàyyi xel yàlla yàlla def jàmm ak salaam incha allah macha allah.